ñàkk tawfeex la ñoom du dara ñàkk tawfeex rek la ci ñoom sëñ Tuubaa ngoor na lépp lu baax taw ak foofu ngoor na ko ba téye ko kon juddoo bi ci sëñ Tuubaa yaroo fi di wuti leneen ne lu baax ngay wuti wan gannaaw sëñ Tuubaa da nga ñàkk tawfeex rek képp dama waxoon ne ci ba may xalaat dëgg dama xalaatoon ne sama sëñ bi ñett la fi fekk bi muy ñëw ñett la fi fekk borom tawfeex ñooñu ñoo ànd ak moom ku ñàkk tawfeex ñi ko defum nawle xam ne baax na waaye ñu def comme nawle ñooñu ñoo ñàkk tawfeex ñi ko bañ nag ñooy taxee bi ñett yooyu rek la borom tawfeex ku ñàkk tawfeex ku taxee bi ñett ñi ñoo fi ne ba léegi ba léegi kon alhamdulilah nan sant yàlla bu baax bi ne suñu borom boole sëñ Tuubaa muy cër bu mat sëkk tey kaw suufa kaw adduna ak àllaaxira nan sant bu baax a baax nag te def suñu képp kattan nag ci yëkkati mbiram ci sàmmal ko liggéeyam bi jërë ngeen jëf رفعني إخدام خير رسل رفعا به وصبت كل مرسل